man xamu ci damay laaj rek yaay borom kër gi dedet man mom kër ndax duma mbeur mi mo doon mbeur mi nek borom kër gi borom mbeur ma nga fele sok waye lolu far aw ma ngeem buma taxawé motax sama ngeem taxawol lolu ko degal la non Allah na di def ben ñaan légui da bala nga ñaan Samir Kane waaw Samir Kane yalla ñu yalla defal tawfiq rek yalla ñu yalla defal tawfiq kenn ku nekk ci ñun rek bul wét ba japp ni yow rek la kenn wétul amul kenn ku wét kon nak amna ko sékkal ko xamni ki lu bax rek la ji ci yow fexel ba jëfëndiko lu bax lolu mu gis ko muy borom bi subhanahu wa ta'ala ma xala bi judd tay ku mak ma xala bi judd tay ku mak mom mu jëñu han mag mom dedet mom moma mag day tambali may sok di ñew wër wi fu mu tollu wër wi tay la 8 da fay yok wal day wañeeku kon ñun fuñu jëm kon lo xamul fu mu yam nak xamoo kañ la wajal ko wajal ko du bayil aduna aduna kenn mënu ko bayyi ndax boko wajale te lan ko wajale jagul sa dara du jak waaw kon ñu wajal suñu bop bu baaxa baax jomba def lu bon yalla dafa ubbi porte bi ubbi lako ko sant si ubbi lako ko sant mbacke ubbi lako ko sant nit lako ubbil ba parni inna hadaynahu imma wa imma ku dess bo jume mu jegal la yubadilullahu sayyi hasa kon koku ku bax la yalla ñu intim ñun ñep xalé yi defaru len dekk bi sen dekk la rew mi sen rew la defar len sen bop bu len nangu ku len gën mak ñi xolal li lu ko waral liggey yu mak ñi rek man damay wax ni barki dem dama deg xalé bu faatu ci ki bi ñu ne ñak nañu est ce que ñak nañu basir ci da daan waxtaan ci diine ku jigen la waaw ñu ne ñak nañu est ce que ñak nañu biñu nekké ak mom dañoo ñak bi mu démé lañu xamni ku bax la kon nañ profito la bu daan def ñu def ko buñ ko défé ñak ñu waye buñ ko deful ñak nañu fi ñak fele lutax yalla bayyi fi yaronte bi batay laqad kana lakum uswatun liman kana fan mu jeex ta kon lu bax li fi nek kenn ëppalé wu ci kenn yalla nak xamul wa laysa lil insani wa anna sa'yahu wa yuti kulli dhi fadlin wa li kulli darajatun mu jeex ta kenn mu len bu ko defé yalla len yalla taxaw len taxaw jotna rafetal jikko yi gëm yalla muy iman ak l'islam bu ci gëna xoot iman mo gëna xoot waye ci ban anam bu fekke tay jëfé lamu waaw laysal imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al'amal wa inna qauman alhathum aw gharratuhum أماني حتى قالوا إنهم يحسنون الظن بالله كذبوا لو أحسنوا الظن بالله لأحسنوا العمل نلين لجاي بنلين سكون دي كتير بين سرين بدفن مومم الجنة كن مومك كن موم الجنة بين سرين مومك راج ماري دمنا فين كيفك فرد برزق بوك جيتون فم لا يفك kon kuy tukki da ngay wut yobal tubab yi bañ ku len la jël ba kuy dem bo amul argent de poste do kon boy dem bammel noy def wallahi xale gor gor lu len amna lo xamni mënon na feñ ci ñun leg lay ma laaj lutax serer ci di lek ah serer wala ñobeni bok ñobeni lutax ñuy lek ah lutax ñuy lek mais ñi lek ngi dé ñi lek ngi dé dafa am lu nekk ci lek gi ñu diko tuddé ferñent boko lekké ba paré la ci dess yépp sobé lay nekk génn bu amul ferñent bi di nga toll na la neex waye do wër lutax ñuy julli han santana yalla la lekki santana yalla la kulu la yalla wax di sallu it la wax lutax ñuy julli dédéet Bachir moom xam ne moom moo may poussé moo may déy gisula fi mu téye xanaa moo may déy lu tax ñuy julli
ku julli do fen ku julli do jew ku julli do soxor ku julli do iñan ku julli do bon jikko inna salata anil wal ñi julli niñu mel aqimis salata tarafayn wa zulfan innal hasanati as-sayiat senegal nu mel legi damay wax ni bashir bi xew xew bi amé luñ doon ñaan daf ñu ci fekkul te amuñu ko assalamu alayka ayyuhan wa rahmatul wa assalamu assalamu lu muy firi alayna est-ce que sekk nañ ko buñ ne est-ce que damay laaj ndax sekk nañ ko kon ñaan gi nangul wala nangul ci kan la déssé boy genn loy wax boy genn julli gi alaykum lo ci déssé joxe nga ko te amok ñom jam ka defé nak yoy in fokk ñu sen mam abdou ma netti len fofu lay teje dama dafuma bisu gam bisu aljuma comme tay mu nek bisu gam mu yoni ma nañ bind khutba bi ma bind khutba fa ñew ni assalamu alaykum ken deguma ma feug ñu fagee mu ne ma kokkan la ma ne ko ma ne Seigne Babacar mu ne ma dedet Seigne Babacar ci la nek ci liko yalla santon la nek ba bu muy genn aduna ne ma Serigne Mbaye nangotul ma tuddu Serigne Babacar bi nit ñi deme mu ne ma andi kayit ma andi kayit mu ne ma Seigne Babacar bindal la na arifu daqa ma ne ko papa mokal nako mu ne det dom lu mok ci tier lay feñ ne ma yanu nga ko diko wax fo nek waye do ko jëfé li ñu dal mon lepp nga fi lepp nga fi mak ni def nañu Serigne Touba wax na lepp xol Serigne Touba wax ji hada zamanu aqbahu zamani avant 27 mune jamono bi ñuy dund moy yes ci jamono yi ñu ne ko mbacke lutax mune li kasratil asyani moy yalla gi dafa bari lol waaw wa kasratul jahli reer gi bari na ken jangatu ma al khiyana ak war gu mat sek ko de mu sen ko denk mu lek mu tekke nak wa qillatul haya kers amatul fin niswani ñi warona yam ci kër yi yar doom yi ken amatu ci kers mu tek ci wa qillatul haya'i fi sibyan mu tax ben xalé amatul kersa ñu ne ko ak lan mu ne wa qillatul akhyar amatu ñu repère kon ki dega sen responsable mu dem ba ci bir ñu ne ko mom bakke lu fi bari bu ne kasratun nifaq nafiq ya fi fes del amna lu ko sen mam cheikh alhaji malik waxe way man damay faral di jël ci xam mom dalatul mu'min ko defé nak ñun ñepp jikko yi rek moy suñu problème suñu kër yi dara baxatu ci japp ma yuridullahu li yajala alaykum walakin yuridu wa li yutimma anam bor ya ngi bari lool nit ya ngi raflé lool dara amatu ndax ndab yi setul te ndab yi modi xol yi wasiyabaka warna ji sax.